nu gépp kon nag yàlla soo ko dugg yaa xam li nga bëgg yàlla nga ko am loo yóotu yàlla nga ko jot boo ci jotee yàlla nga ko jariñoo ak képp ku lu ko yéen Mbacke ci barke ci ñu fay jërëjëf Mbacke jërëjëf Balis jërëjëf ñëpp la seen xol set ndax dañ na mbokk laay ma ci gën muy ma gën ci gën a li bokkam lii nga def sawu kër Thierno Birahim rek la barke ci ñu fay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك صلاة وسلاما وبركة يقول بها لسير حديم مقتله في الحال والمحال اسمي سمت ينبك واسم أمي سمت ريان Bali Diop ismu abi sama turu baay Sinkara Mbacke assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuha muzammilu qumil layli ila halilan nisfahu aw minhum halilan aw sid waratili Qur'an tartilan inna sanuri halayka hawlan saqilan inna sani'ata layla hiya asadu wat'an wa ahwa'u hillan inna laka fi nahiri sabhan tawilan waskuri isma rabbika wa tabtile ilahi tabtila rabbu masrihi wa mahribi la ilaha illahumma fatahihim mujillan was alama yaquluna wahjurhum hajiran jamilan sarni wal mukatibina quli nifati wa malu wa sallallahu ta'ala ala sayyidina maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka salatan wa salaman wa barakatan yaqulu biha li sayyidimi maqtalu billahi wal muhal ismi samatun sa'isan ismu ummi samatun concours yooyu amul de concours tarixa dafa wéri jekki ni ismu ummi samatun yaay soxna ay liggéey wa ismu abi sama turu baay Sëriñ Musa Sall assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatuh. Bismillahi rahmani rahim amma yatasaaluna ani nabai hasim lazihum fihi mutallifuna kalla sayahlamuna suma kalla sayahlamuna
وسلم وبارك يقول بها لسان حديم ما أقتال في الحال والمال اسمي سمة ما كسب اسم أمي سمة ريال دبمنگ اسم أبي سمة رباي بابا كسب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علم النفس ما قدر ولا أقسم بخنس جوار خنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه فتولى وسع الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك صلاة وسلاما وبركة يقود بها لسيحتين ما قتلوا في الآل والمآل اسمي سمتور أنيمو اسم أمي سمتور ريال سخنة فاتجام واسم أبي سمتور باي سرين باي نالمو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم خبص وتولى أنجام نخلي وما يجرك لولا يذكر أو يذكر فتنفعه ذكره أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكي وأما من جاءك يسخر وهو يسخر فأنت له تصدى فأنت عنه تراه كلا إنها تذكرة فمن ذكره فصحف مكرمة مرفوعة بجهالة بأي سفرة كراما بدرة قتل الإنسان ما أكفره بأي شيء خلقه من نطفة خلقه فقتله ثم سبيل يسره ثم أماته فأخبره ثم ساسا أنصره صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد على آله وصحبه وسلم وبارك صلاة وسلاما وبركة يقود بها لسيحتين ما اختاروا في الحال Daripada mana bulan di bari aywa bulan di bari aynalau lepulai aku dalam kainau bulan di ngistal bulan di ber bulan banken dalam hut akler cibayoy nayan lagu taiwaki riti Allah tai tadaklu taiwani bagi-bagi nakdana wara setiya babari ham bubari juludul tegi jona reglai ju apa gelap dalam tabak kuju taboy gilan dikit ngistal jamalalan jisi Allah dilan gini jirai jamalalan citarah lo amun dilan gini jinona jamalan dilan teh dilan gini jisi kesaka jamalan jiwari Allah jamalan sapu dilan dilan jamalan sapu dilan dijari nengen gare sen jirobi malaya men jirobi ego Allah kayon tabi sallallahu ta'ala wahe sabdundu kalanga patu saguwer kalanga tawar sabnau kalanga market sabau kalanga nyak sabfek kalanga beri sohla Tapi dulu aja. Coba berbicara, coba berkesan. Mau juga jaga. Ayo. Lina adalala lara usudule wala nyai raka lewe juk mereka ba jang fatiha aku sa kabanya to juk inde bane rubel yon bade nyatraka mola siram ko juge rai jang fatiha aku sa to daya juk inde bane wa hamne fa
lan moo tax lan moo la métti ci man wala coono yi ma la teg buñ njàng bul lëpp ma di sa sëriñ te tegaloo ma ay coono mukk ay coono nag ba mu dal yow mii nag xam naa ko doy mag ba bokku la aw man de bii coono yëg naa ko say soxna ñàkk sa kër ak sam njaboot te ba ko fa yëg lépp jox ma ko man de bii coono yëg naa ko lu mu sedd sedd dafa jar nga nekk ci man yaa ñàkk jot mu jëfi sonal la de def naa ko ngay xëy di gont si man ndax dana waral tëlatoo say mbokk xam naa ko say mbokk sax di la xas naan ni nga mel de rafetul bu jàpp ne bu ma teew laa tàmbale bu jàpp ne waxuma la ñu laa tàmbale ku dul koy dul da nga wàcc da nga dégloo ci modèle du 20 ab daaj da nga dégloo ci modèle du 20 ab daaj ba bàyyi ba di nga ci tuddee gënu maaj dama la mu kuy jéem mu doon ba kay laaj ku ànd ak ki mu ànd ak ñoo leer laaj ma gën ngir moo ànd ak jërul laaj laaj ma bam dugum naka duubal wala ka day gaañ te ànd ak ki mu àndal ñu dem ba Tuuba te ànd ak ki mu àndal ñu dem ba Tuuba ba dem tibb lu mu gën dorox su boobaa ku ànd ak ki mu àndal lu la neex laaj ku ànd ak ki mu àndal lu la neex laaj ku ànd ak ki mu àndal lu la neex laaj maam bu dal la ñu àndal lu neex laaj ku ànd ak ki mu àndal lu la neex laaj maam bu dal la ñu àndal lu neex laaj dafa am ki Yàlla Sëriñ Tuuba te yeneen ci dama mën nga jublu Tuuba ila baarikum daw naa su tuubu wa goomu maa bay xëy woo animo ku nekkan ngaramam nga lu la neex laaj da ngay saabu tey jeegoo na loo kuut faat ki lee gere daam ñaara mu sañu baake sañu sëriñ daam ñaara mu sañu baake sañu sëriñ daam kon doy na kooku ak ñu wàcc léegi ak ñu gën a aaj mais xool ba ko fi jooy ah bien sûr yéen dàq la tur yaa ko yéen dàq tar yéen dàq tur ab tar yaa ko ku fi jooy koro laa lay def aywa pour bismillah aywa tàmbali أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك صلاة وسلاما وبركة يقود بها لسيد القديم ما أحضر له في الحال والمحال اسمي سمتر سخن لي اسم أمي سمتر ياي ريفان سيك واسم أبي سمتر باي سرسنا علي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سورة مكية بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضلوا أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو حق من ربهم كفر عنهم سيئاته وأصلح بالهم ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا باطلا وأن الذين آمنوا اتبعوا حقا من ربهم كفر عنهم سيئاته يضرب الله للناس أمثالهم فإذا لقيتم الذين كفروا وضرب رقاب حتى إذا أثخنتموهم فصدوا وساق فإما منع فهدوا وإما فداء حتى تدع حرب أو شارها ذلك ولو يشاء الله لا تنصروا منهم ولكن يمنعكم صدق الله عز وسلم وبارك صلاة وسلام وبارك يقول بها لسي حديم ما قتاله في آل والمعال يمجو اسمه بي سمتر ياي مجد بي واسم أبي سمتر باي سمجو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نملك تازي تلك آيات
وكتاب مبين هدى وبشر للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون من لدن حكيم إسحاق موسى لعلي إنجيا أنتم نارا سياتكم منها بخبر أخواتكم لعلكم فلما جاءك نودي أن بورك ما في نير وما الله وسبحان الله رب العالمين. ما شاء الله كيف تقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبارك صلاة وسلاما وبركة يقول بها لسان الحديم ما اختاره في الحال والمحال اسمي سمت سمنا ميدو اسم أمي سمت ريا سمنا فارفا واسم أبي سمت ربا سيد مساجو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سورة صافة مكية وصفة صفا وساجرات سجرا وتاريات سكرا إن له لواحد رب السماوات والأرض ما بينهما ورب مسيح إن سيانا سواء دنيا بستان كواكب ومكسان من كل شيطان مريض لا يسمع إلى ملاي لهله ويوسف من كل جنيب دهار كله أصاب وسيب إلى ما حاتف حتفة واتبوكو شهابو شاقب وتاقب أقوم أسد خلحا أم خلقنا إنا خلقناه من دين لسيب والحجبت ويسخرون وإذا سكر لا يسكرون وإذا راوي يتسكرون وقالوا إن هوسا إلا سحر مبين إذا متنا وكنا ترابا وإسابا إن لا مفحوسون وهو أبونا لولونا كلهم وأنتم ظاهرون إنما هي شجرة ظاهرة في سهم ينشرون وقالوا يا ولدنا موسى يوم الدين موسى يوم الفصل الذي كنتم فيه تكسرون أكثر الذي أزواجه ما كان يعبدون من دون الله فاعبدوا إلى صراط الجحيم يحكم عنه ومسألون ما لكم لا تناصرون ولهم يوم متسلمون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا صدق الله العظيم. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك صلاة وسلاما وبركة يقول بها لسيح الحديم ما اختاره في الآل والمآل اسمي سمت حريجة فاي اسم أمي سمت ريا سنمت تامير واسم أبي سمت رباي سرين باتي فاي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو حي قيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه أنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل القرآن إن الذين كفروا بآياتنا لهم عذاب شديد والله عزيز امتحان إن الله لا يخفى عليهم شيئا في الأرض ولا في السماء وهو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. صدق الله. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبارك صلاة وسلاما وبركة يقول بها السياق القديم ما أقطع له بالآل والمآل اسمي سمة المصطفى اسم أمي سمة الرياء ماكيرياء اسم أبي سمة البايسين فاي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة إبراهيم مكية ألف لام ميم كتاب o yàq tare bi wóotiwul concours jooy de concours tare yi woote wala concours jooy maanaam ndax damaa bay jël aywa noppi daa guddi tare
ألف لام ميم كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من ظلمات إلى نور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد لا الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من العذاب الشديد الذين يستهيبون آيات الدنيا ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في الضلال البعيد وما أنزلنا من الرسول إلا بلسان قومه لتبين لهم ويضل من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومه من ظلمات إلى نور وذكرهم بآيات الله إن في ذلك آيات لكل صبور شكور صدق الله maam Fatou lim jooy fii de yóbbu si bi yow si bi mën a gën naa yow soxna Ami Thiaw ni ñuy gëmee malaaka yi moo di ka xam ne sunu borom moo leen bind ci leer duñu lekk duñu naan duñu xaytal duñu gaamawaay ci dunduk seen borom dañuy lekk di ci naan duñu mooy yàlla mukk ku ci ne da ko boromam sant rek lay def. soxna Ami Thiaw ni ñuy gëmee téere yi moo di ka xam sunu borom moo leen wàcce ci yonent yi alayhi salaam wa salaam moo leen lu ci nekk dëgg la ndax yàlla moo ko wax téere yëpp téeméer lañu ak ñeent fukki téere wàcc ci maam Aadama juróom fukki téere wàcc ci Siksa doomam fanweer juróom fukki téere wàcc Idrissa benn téere wàcc ci maam Ibrahima benn téere wàcc Muusa muy Tawrit benn téere wàcc Isa muy Sabur benn téere wàcc Daawuda muy Sabur benn téere wàcc Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam muy alquran karim bi ñuy xamle ni ñuy gëmee yonent yi moo di ka xam ne sunu borom moo leen yónni li ñuy andi itam nga gëm ko te nga gëm ne du ñu fen du ñu def lu xaraam wala lu ñuy sib lépp luy dal ne te bu leen dalee du tax ñu leen di daw jaayee jënd ak jënd soxna lépp dagan na ci ñoom te leen di dolli tuyaaba du tax ñu gën leen a mën a roy su ko defee di tegtale ne ak yonent mu wax dëgg la mooy kéemtaan yu yéeme ànd ak ñoom mu mel ni ba sunu borom doon wax ne kii maa ko yónni yonent yëpp seeni lim mat nañu ñetti téeméer ak fukk ak ñett sunu borom xamal xam-xam ne yonent yi bu yónni leen mat nañu téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent bu ci boolee ñu yónni jërëjëf ci leeral macha allah ñoo ngi jàngale foofu tawhid ci maa ko jëlee teere sëñ Musaa Ka biñ naan naajeema buurati man Musaa te jéema doxal te jéema feddali ak njébbal te feddali ngor te jéema waarul te farlu sàkk ngërëm ci yàlla ak ci Sëriñ Tuubaa te jëf lu ma war te xentoo yàlla ak yeneen ba ak jëf yu te xam ni kuy dox ci kaw suuf ak diggam dina ñëw te seetlu àddina ak yeneen yaa ngi fi woon dafa doxalu te man nga ko jàngaxu fa te jéema fàttalu dee saa bopp ak ñi ma xam ndax li ma wan ci saa bopp ci gaa yi ma war te xam ni ba ma fi daa fat xaajalum ma saman tey jii la raw ndaxte yàlla ngi te moo yore mbir te gaw nga tax yàlla bindoon moo ngi wen gi ngi wes ànd ak saxaaba ya mbooleem moo fi gis dana fal yeneen ba moo tax ñu feeñal lépp lu ne bu kenn doon sax ci dunya kon ba tey di ngi war ndegam saxaaba ya ak yeneen ya am ñi fi daan doon te ngir ya ñoom la suuf mujj war maam sunu Aadama junni xaq wàcc koo raf la xam te teewul ba dee xaq see këram ni ko sax so xay bu dun la ji xam ñetti junni yu mat Nuuxu nee nañ benn wàllu loolu moo di lewar teewul mbiram deema ba mu xaq see ñu xay ni bala seen kër ya màpp na seen mbooloo ya mujj na fat ndegam Suleymaana kii mooman dandu mbir ma ni wes daawal gewal daali gay loo dine kenn di jabat te xam ni dun na ñaar téeméeri
koy laale muy nuru góor ku nekk naan yóbbu wàññil muy nuru skooba yan saay mu doon la woket wala mu xëpp la ndox yan saay mu fab góor di fàqat ka naan la may njóoba te njóoba sax boo ko dee seet kon yàgg na kat ndax ba muy xale lañ ko xam ci guwaaba ak jiiba ndax daan na xëy wax la wax joo xam ne ëpp na xel soo dawul soo ko tontoo jot ca kaayooba seen baay bi leen fi yabal baa xam nga ñépp a ko xam ñoo bokk def lépp mook seen papa Yankooba déglul ma wax la ñaawaay ba ak na mu mel ak raj sax daw na raw ay yooba gisoo ñooba ne wàcc sax doomi rab tuuti waay ba ne garañ tey sàbba daay nepp bu xiimoon teg ca dig waaba déglul ma wax la fay it gaa xam nga boo ko gisee day fob loxoom teg ci boppam di junnooba day màtt bu déeree tey sex baaram ya saa yu baree du toon ni day fuugal lamba ay ñooba tey nag day fëgg dënnam ma naan maa yaayu baayam may kocc boo ma legee dam ma yàbbi man njóoba keroog mu naan Faama Njaay yaa ñàkk fay dana dof ba Njoogu Njaay naan la bul ànd teeg njóoba te Njoogu Njaay sax bu amee may dem këram ak a ñëw du daw ba dee lu dul mu naan day jéem a xas njóoba xamul ne man njóoba laay kuy réew ba egg ci si man danaa ko faj ba mu wér ñam nag bu naan njóoba xëy yenn hôpital sax moo gën gisee njóoba baayam da koo xëy may ko paate mu tas kami doomi baayam bëggoon lool njóoba ñu may ko baaka defoon na si asle waaye fan na neen ñu may ko baare mu tas toogul fa at boobee bay samba joxoon na ko doomam ay fan yu néew la fa am tas kër ga buub la fa am xëy dellu say njóoba bay aali takkoon na ko ab takkoo tuuti mu dee xëy génn si mbedd yi naan man bay aali bëggatuma gis njóoba moo tax amul ci gaa yi góor gu nam njóoba man toppi rek laa ca am laa jun dara waaye du ko jël na muñ te góorgóorlu tey sóoraale songooba laa jun dara waaye du ko jël na muñ te góorgóorlu tey sóoraale songooba ma ku jël njóoba laa diñu ko dara dinaa la may pàkk ak juróomi xar ak fukki bay ak pàkk ak njóoba am ñaay day bëgg am xëy man sama ñaay dama see bëgg am xëy te njóoba ñaay ku ko xëy muur nga am kooba njóoba waxtee li fi xew ci jamono jigéen gi lii fi xew ci xeeti sëy waru na ak li ni tere way wii jigéen ñi laa ko may kii door a sëy kii bàyyi sëy kii dee si bañ ne dootu sëy tey jii ku ne am nga ci dénkaan bu fees maa ngay njëkk a way fam de feer kii dox di ànd ak i sufeer wala yóbbu mbaa te di seer maa sax mu fal soli otees maa sax mu ànd ak i góor di tukki ak di seeti bul alal ju ak i takaay ak i solu yu taalu ak i tëkkaay di wër si marché yi di jaay ku ne la aloo nga ne ko yees fanweeri at nga toog ci kër amoo ba xaale laa jëkkër malaan nga am fanweeri fan semaine bu nekk faru yees foo romb gaañi di la xool ngay say sa ay piise yu riis bu gaay du lay du càmmiñam ku wax mu daasu làmmiñam nga wax lu tuuti mu gedd dem gàddu saagam romb Cees yaram wu sedd xëy muy wax di lam sal aka bi muy dox di sal ma yaram wa réeru loogi xalin fu mu toll di wane biram yaa taag yu mat ak i lawi réew ak i sëriñ yu mag te siiw lépp ko daala say ka siiw mu leen di reetaan aka bis fu mu toll del ba day gën di xay yaram wa it di gën di riis foog ne ku nekk yaa ko tiim waaye xelalul ndox la tey la bugg riis xam naa dangaa tolloog sa temps moo tax ma naan la it attends taa ak état ak dëkk bu naa su noonu ñëwee ñu ne riis soo bëgg mu laaj sa maam te yii la màggal nas baraam dunya ngi nii leen maanaam du la ko tey nii. Ada sang rek, toxu ji rek ayo bismillah. Man de xare moo jaaxal weeru nekk faru ngeen. Jeex na.
ma fi jox Njóoba kaay Njóoba fekk leen ma gone bu baax a baax a baax a baax jum Bamba nagata jokk di murid nagata jokk gam Bamba nagata jokk di murid nagata jokk ak awale jaat ñun ñaaw ba bëri kon photo bi baxal ko wala kenn ko daal Alioune Badara fu nekk waa kay Alioune Badara kon ngeen ne ñu jox mbay mu dara yàlla ko mbay ñu lay joxe waa kay kon baa ngi nii na ko ñëpp xool te bis lay doon maam Moussa Mbacke moo ko jox saa gars yi wax dëgg yàlla gars yi jàpp nañ ci liggéey bi chaque année su ñëwee fekk leen fi waa kay jàpp koy takkil loolu baax a baax a baax a baax Masha Allah Obrigada Miftahu Miftahu wal Maram Mago waaw ziar na leen bu baax di leen jox seen wàccuwaay di am contentement bu baax di wax ne jërëjëf Serigne Touba soxna Mame Bousso Mbacké jërëjëf ndax lii nga ñu defal daf noo jomb lu ñu jomb nga nu defal nii waaye lii ko gis xam ne ak bëgg la ndax soxna Mame Bousso Serigne Saliou pour Miftahoul Khoudoss wal Maram jëmm ji di Serigne Mbaye Touré nekk suñu jëwriñ doon jàmbaari Serigne Saliou lool barki Serigne Touba ñi ngi sant waa Miftahoul gépp ndax suñu président mi ngi nii Baye Rabou jëwriñ Bala Ndaw ñoo fi teew jëwriñ Serigne Faye jëwriñ Badra Laye Faye Gora jëwriñ Mor Sey jëwriñ Mame Cheikh Thioune kon ñooñu ñoo fi teewal waa Miftahoul Khoudoss wal Maram waaye kuréel bi ëpp na téeméeri nit ndax bërki dem moo jaay bi oto yi taxawee fii ñu jëm xel koom kenn ku nekk gis na ko te tur wi Serigne Cheikh mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Saliou di Serigne Cheikh Saliou doon nu bàyyam ba Serigne Saliou ci njàmbaar ci fitwa ci ngor ga ci jaamu yàlla ci bëgg xel koom ba fonk koo xamante ne bii dafa bëgg xel koom moo ñu tudde tur wi di Miftahoul Khoudoss wal Maram ne nan leen di woowee waa Miftahoul kon tur wi dañ ñu koo tuddee borom xel koom moo ñu ko tuddee soxna Mame Bousso yàlla na fan wi gudd lool ca wér ci barki Serigne Saliou Mbacké jàppal ne loo nekk suba ba ci ngoon ñoo ngi ci loo wax lan wax loo waxul loolu sag bëgg mooy suñu bëgg ñu nag yow ba àjjana ci barki Serigne Saliou ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf waaw kon ñu teewluwaat rek gisaat kado bi nga xam te ne bii Serigne Alioune Badara ndeysaan bëgg loolu soxna si nga xam ne soxna Mame Bousso moo nekk nii kii turandoom la moom la ko tuddee moo nekkaat photo bi ñu koy wax soxna Mame Bousso mu ndaw waaw ànd ak sëñ Bassirou Anta Niang mooy sëriñam ñu boole ko ci mu nekk ñetti photo yii nii kon lii rafet na lool waaye nag jërëjëf moom ku jëfut doo dégg waaw jërëjëf ku jëfut doo dégg kon Badara jërëjëf lii du mérite waaw jërëjëf du sens mérite la waaw comme noonu laa bëggoon a wax noonu la ngir rek Serigne Touba
kon kooku ñu ngi koy ziare bu baax di ko sant bu wér di ñaan sama borom yokk ay matériel bu baax a baax a baax a baax yokk ay xéewalam ba lépp lu mu yéene ci bis bii nii sama borom defal ko ko ci barkeb Serigne Saliou Mbacké kon bismillah kaay jël sa cadeau bi nga xamante ne bii sa borom kër barke Serigne Saliou jërëjëf. waaw si Cheikh a ngi noonu nag si Cheikh Thioy mi ngi noonu a photo bi yaaññe na lool ak Serigne Touba macha allah jëmm ji lu ko waay defal rek waaw soxna Mame Bousso moom daa jëra sant waaw moo baas bi yëpp wax dëgg yàlla jóge ba Dakar boobu ba léegi mi ngi fi fayeeku dara ñëw rek ngir si Touba rek kon kooku dañ koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ba lépp lu mu yéene ci liggéey bis bi nga xam ne bisu alxuraan la sama borom defal ko ci barke Cheikhul Khadim barke Serigne Saliou jërëjëf kon ñu jox kàddu bi Serigne Mbaye Touré Sidi nee na nan ko ñaanal mu nekk ci milliardaire Serigne Touba yi waaw ndax dafa tuddee Sidi bi nga xam ne day suñu mag bu baax doom kon yàlla na bokk ci milliardaire Serigne Touba yi waaw waaw soxna Mame Bousso soxna Ndeye Diop kon nee na dañ lay sant bu baax di la gërëm di ñaan sama borom defal la jàmm defal la sutura su ànd ak teranga nga gën a bu ci Sidi nga ñëw jël sa cadeau Sidi Faye waaw waaw Sidi ñu noonu nag Sidi ko ndeysaan lii jar na ko Sidi waaw si Saliou Thioub bismillah mën ngaa agsi fii waaw daa jar Sidi jar na ko ndax kii day suñu mag bu baax barki Serigne Touba di suñu jëmm doon jëmm ji yàlla baaxal barki Serigne Saliou comme ni ko soxla si waxee rek bu la sant dañ lay ñaanal sama def la milliardaire Serigne Touba nga xam na ne boo ko amee rek dañ ko def ci bis bii kon jërëjëf waaw bii de kaamil alxuraan la Serigne Mor Kébé moo ko moom ana dama jeng jox ko beneen kaamil soxna dama jeng anamu gisoon naa ko fi de waa kay Serigne Saliou tey ñoo Serigne Saliou yaa moom cadeau bi nga xamante ne bii mooy cadeau bi gën ci cadeau mi kaamil alxuraan nga xam ne àdduna li muy rëy lii rek def suñu borom moom kon jërëjëf soxna sant na la bu baax tudd na ko bis bu rëy kon amul sa fay kon yàlla na yàlla fay ci barke Cheikhul Khadim ak Serigne Saliou baax loolu am na solo jërëjëf Serigne Saliou gis na jox nga ma lu ma gën a bëgg ci àdduna ndax lii laa jamu fiddatin wala jamu zahab nee na man sama magasin mooy téere bi yàlla bi te loolu ñëpp xam nañ ko yow nag da ngaa baax bëgg ma man nee naa la ba léegi nii tey su ma amante ji bu ma bëgg mooy ma dem ba tudde la doom moo nekk sama xol wallahi alazim bis bu ma la tudde woon lu ko gën a faw xalaa bëgg ci sama diggante yow damay ñaan nag man sama dund yàlla na fi yàlla bàyyi waaye dinaa dem ba ñu naa soxna Mame Bousso sama kër loolu laa bëgg ngir tudde ko doom moom yi ngir jàpp bu ma jàpp nag moo tax yàlla dogal na soxna Mame Diarra bi daa nekkan ma ko doon jàngal fii mun man de gis naa ku baax ko nga xamante ni bëgg naa nga jaxasoo moom mu ñëw fi fasante moom kóllëre googu moom ba léegi defe naa mën na ay 6 ans mu koy topp di ko jàpp bu ma demee Daaru Musti wallahi alazim fenn na du ma ko xalaat fu dul këram fa lay nekk ba ñibbi jot ma daal di aw sama yooyu ñibbi si bañ naa bu ma ko tàggoo sax danaa ma déet mbaa doo dem
ma ne ko maa ngi ñëwaat léegi te la ma ko wax bu ma ko dindee rek mën naa am mu xaw a ma cee mere ca am ñaram laay bañ mu ci jëmum maa ngi koy ñaanal nag suñu borom taxaw ko bu baax damay ñaan nag ku nekk ci base bi nga ne soxna Mame Bousso Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér waaw loolu moom maa ngi ko koy ñaanal te dina fi yàgg nag ndax lu baax rek la bëgg yëg na doomu aadama waaye sama xol seet na lool rek sama xol seet na lool soxna Mame Bousso maa ngi lay ñaanal suñu borom taxaw la jërëjëf jërë ngeen jëf ñu ngi nuyu mbooloo ñëpp di leen sant bu baax a baax a baax a baax ndaxte wuyu si ngeen dëgg fa yàlla parce que nit moom bu xewlee rek ñëpp bàyyi nit ñi yëpp ñëw wuyu si ko rek kooku cant ak ngërëm war na leen ñu ngi sant bu baax a baax a baax di masawu coono bi toogaay yeeg waaye nag yal na leen alxuraan fay si ak Sëriñ Tuubaa waaw ñuy wax ni soxna Mame Bousso Mbacké moom suñu yaay la suñu waajur la tey jii moo ci sa taxawaay bi ni ko ñëpp taxawoo bàyyi seen i liggéey fay seen i téléphone ak seen waxat yi nga xam ne soxna Mame Bousso Mbacké mën ko jaral ndaxte lu ñu nekk rek moo nga sax lu ñu xew la lu sori di jël alalam ak temps dina ko jox sa bu ko neexoon daal di toog rek yónnee wala mu woon téléphone sant nañ daal mais day bàyyi lépp ànd ak moom ndaxte tey jii bu toogoon këram gii dégluñu dara bu ñu woowee sant nañu sax ak alxuraan ñu taxaw ko surtout nag ñu jëlee jotam jël yitteel jël lépp jox ñu ko ba pare lu mu xew la ñu jël alalam def ko sa soxna Mame Bousso Mbacké bi ak alxuraan suñuy xew liñ si def kenn ci def waaw kon moom ñun dañoo def loo xam ne ñun ñu ko si soxna si ak alxuraan yar ñu jàngalee tout temps yii nii ba kenn ko taxaw bi xam sa diine ñu noonu la ñu koy yàgg dañu woo di ñu teg si yoon di ñu jubbanti di ñu yar lii baax na lii nee la léegi la ba ñu teg si yoon kon nag loolu yàlla fay ko ñu ngi koy sant nag bu baax a baax a baax a baax waaw si kuréel bii ñu xam ne moom lañ taxawal ñu tàmbale ko bañ ko tàmbale ba tey mu si dugal alalam sax kenn du ko xam dañu si ñaax dañu si encouragé dañu si liggéey bu baax bu xel nga jotee day ànd ak yitte bi yëpp ànd ak ñun xel ko ànd ak ñun ñëw kon ñu koy ñaanal yaay mooy wax dëgg yàlla mënu ñoo wax si yow parce que tey jii nii li olof Njaay di wax rek tey lu uudi wax si bëy bu wax bi rek ñu ne tey baax mënu ñoo wax si yow waaye ñu ngay ñaanal yàlla kàpp na la bu baax a baax a baax di sant nag suñu baay Serigne Mbacké Faye bi nga xamante ni moom moo tax njëriñu si moom ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal lu wér ak yaram di sant gars yëpp wax dëgg yàlla association bi ñu waa ñu tax ñun ñëpp ñëw na di sant ñi nga xamante ni jóge nañ fii ba Dakar ba Mbour nga ñëw Badara ñoom Moussa ak ñoom Serigne Faye Bara Taye bi bu Cheikh Ndiaye ak képp koo xam ne waa ñu taal rek ñu ngi sant bu baax a baax di sant si nga cooy li nga xamante ne lii mu def nii ñaanal ko bu baax sew kaddu parce que ñu la war soxna Mame Bousso lépp lu ñu xawal si àdduna ñu wàllu matériel ñun la war ñun la war a jóge kon bu see nit ñu ko defal dañ koy sant bu ko gërëm di ko ñaanal yàlla ak wér ak xéwal yu saawan baaw yoo xamante ni danañ si mën a ànd liggéey bi ba ko ñuy faat parce que lii moom faatu mooy tax ngeen tàmbali ko moom ñu soxna Mame Bousso jàpp nañ ko pare dara si àdduna loo xam ne jàpp nañ ñu bàyyi ko gisul parce que moom la mu wax boobu dañ moo ñu ko ji sant bu Mbacké rek jëm si rek yàlla xam waaye sant Mbacké wàcce bopp ba tolloon ñu di wax ak ñun ñaanal si fay suñu mag bi nga xamante ni sa suba ba tey ñu ànd ak ñun liggéey bi daañu def leen lii def leen gën a hospital li leen jubal dañuy sant bu baax a baax nag di jégaluwaat nag si kàddu yi bu baax a baax a baax. baax na jërëjëf yéen lu fi waaye ba def rek yéen la ko defal mbooleem baas bi xam nañ ne Cheikh Thioye nii moo ko fi def lépp ak lu man di doon waaye siis bu fi toog rek ak ndox muñ fi naan ak lekk buñ fi lekk rek yéen la ci kattanu Sidi Faye ak yéen ñi mu ko àndal ñëpp man Sidi Faye moom du ma ko ñaanal ndax sama doom la du ma ko ñaanal waaye yéen bu waa Miftah maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax ci bëgg gi ngeen ma bëgg ak wóolu gi ngeen ma wóolu jox naa leen sama bopp te dinaa leen ñaanal bu soobee suñu borom lu ngeen bëgg di ngeen ko am ak mboolem ku teew ci baas bi te di leen ñaan yéen ñi toog ci baas bi bu kenn yàttal bi ndax dañoo fere ci baas bi du jeex ci ko ci ñu fereel baas bi bëgg ñun ñëpp ñu teewal te lii su amee xam nga kañ lay amaat déwee naa ndax soxna Mariama Kounta Mbacké moo wax ne bu ñu ko
conférence ren nañ bàyyi ba déwén nag ñu conférence ndax dajale mbooloo mu mel nii dafa metti ku ne ñëw ak sa yéene ku ne ñëw ak sa doole ku ne ñëw ak sa biite jigéen ñu bëri ñi ngi war a dem seeni kër demuñu fa toog di xaar bis bi li ma bëgg mooy gën leen koo xaar li ci des bëriwul ñu yeggale ko ci jàmm ak salaam di sant yéen ñi fi teew ñëpp parents élèves yi sant naa leen bu baax a baax wóor na sëñ Tuubaa ma seen fay ak mboolem waa dëkkandoo yi ak ñii fi jaar jox naa ay ambuloo ñëpp ndax seen ngeen bi ma toogee ci base bi ba nëgën si ay ambuloo lay nan te ku ci ne dangaa ñëwal sa yéene maa ngi bëgg yéen ñi toog ci base bi yëpp ngeen ñaanalal ma Serigne Kébé dafa génn àdduna te dafa def ci daara ji lu rëy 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 bu ma taxawalee daara ji ci moom ci la bokk génn àdduna ngeen ñaanal ko yàlla yokk ay leeram te tàbbal ko àjjana di ñaanal magam yëpp mu sëñ Alaaji Kébé mi fi nekk ak sëñ Daam Kébé léegi naa yàlla taxawu leen bu baax a baax ak sëñ Mor Kébé sama xarit di sama lépp moom laa jox kaamil boobu maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp kaamil yi nag des na am na ñeneen ñu war waaye boo leen bu fi teew rek dama laa bëgg nga xam ne man maam Saba sant naa la gërëm naa la luñ am ci alxuraan bi yàlla nañ ko bokk ak yéen si di fay nag dama koo gërëm dama koy ñaanal kii dafa taxawu baayam taxawu boo xamante ni taxawu ñu njaboot yëpp man mii laa koy waxal sama bopp ndax su ma ko joxee du ko wax dama conférence bi yàkkamtiwu ma ci dara fii ba inee du ma fi ba ma xëyee ba nëgal si sama gémmiñ ji dara dugg ci alxuraan ji rek moo ma ñor Sidi mi nag du ma ko gërëm dama koy ñaan yàlla na ko yàlla taxaw gis nga mooy suñu taawu kër ci kër gi waaye taaw la boo xam ne lékkul bàyyi kenn lu mu am bokk na ko ñun jabaram jii nag sax boo ko ndax bii nii bu doon jël dara di ko defal ni da ko koy gën a yokkal ndax ñoom maam moom ñoo bokk daara ji su may dem dama ko fii ba moom buy dem ba ma ñu bokk daara ji ndax yàlla dafa dogal ma ñëw fi di jàngale yàggul dara mu sëy si fi te fekk mu fekkoon ma kër Soxna Kunta comme ni ma fekkee waate fii nii moo tax nag ñu yàlla tey boole ndax wax na alxuraan sax wax na nee na ñu bokk ay ñooy bokk ab teen léegi moo tax ñu bokkaat fii si fay mii nag kenn mënu koo fay barke alxuraanu karim maa ngi koy ñaanal di ko dogu li bëgg ci kër baayam bi yàlla na ko am te yàlla yor baayam bi yor yaayam bi ndax baayam ak yaayam ndayam jee yàqu ci dara ak sa lépp bàyyi kenn tuutaayam bi dafa gore ba tuuti bu doogoon jëloon ab xaalis di ko ko jox dem néeg danaa ko dama yut ko maam sama ke wala nga dem ko yut ko ma ci tàmbeedu wala nga jox ko moom ñam loolu lay wax léppul bàyyi kenn te mënoon na cee yàq lu bëri bëri Sidi Faye du mu liggéey te marché bi ñun la ko jox léppul naan bëggul ñu xiif bëggul ñu wax ñun ñëpp nag sama tari bii li mu ci def mënu ma ko wax du ma toog fii di ko wax ñëw waa mi tax mu naan ak seen tooy ak ñeneen ñu bëree bëri ndax tari bi ñëpp a ci am yéen waaye képp ku ci def alxuraan nga ko defal defaloo ko kenn yàlla na la alxuraan fay am na fay te dina fay Lamine Diop mii saa yu événement bu may def sama conférence bi day ñëw toog boo fi doon toog ba ineen dana fi toog dara juróomi dërëm du ma ko jox bii nii mu suuf ta pare ma dindi jox ko juróomi dërëm lu ma ko jox du ko jël wala lu ma ko jox dama koy giñ mu roog koo jël mi ngi nii wallaahi naa si yàlla nga taxaw yàgg a teewe fii yëpp nii ginnaaw bu loo jàllee moo santee sëñ Mbacke Faye ba pare yàlla na yàlla guddal fanam te wéral yaram ndax jaboote na ñëpp comme ni ko sëñ daan waxee woon fii gis nga yor daara dafa métti kër gi yor naa ko fi xatal naa leen lu ne defal naa leen ndax gone yi dañuy raxas douche ba mu set wicc gone yi dem defal na ko sudul noonu yor daara dafa métti ci kër may sant mboolem ñi nga xam ne ñooy seet kër googee tàmbalee ko ci soxna moomi ñang nii maa ngi ko ci tàmbalee ndax moo jeggee ñoo ko bokk ñooy raxas douche ba soxna ma ci siis soxna Maguette Ndiaye soxna Maguette Niang soxna ma tàmbeedu nii mooy seen njiit ñoom ñëpp ndax ñoom ba may ubbi daara ji mi ngi fi nekkoon yor njëlam di raxas douche bi di bale ëtt bi samay gone di leen taxalal musuma dégg lu leen du ma naqari ci kër gi musu ñoo wax sax dégg na ne ma sa gone yi nangam ma tudd sama doom moo ma gën a nga tudd waa daara ji moom boo ko tuddee jox ma tey boo ne ma woon sa doom la mën nga maa xeex ak yow ba naan waaye boo dóoroon sama doom mën naa laa bàyyi du ma la wax dara waaye donga yi moom moyu ma ci kenn ñu xam loolu nag jàppale ma ci bu baax a baax maam Thierno Faye di borom toolu moom i ñam mboolem du fi waay lekk moo la ko jox lekk du nekk bu fi dig lekk ma nga ci Italie waaye xaalis bu takku lay yónnee ne maam sa Mbacke defal conférence bi ba mu neex bu dara tak ñun ñëpp ñu jàppale ma ak ñëpp ñu bokk baay ñëpp Mamadou Faye mii moom baay ñoo bokk nawet ba bañ naa ko dama ko def invité de loolu sax waaye xaalis bu bëri la fi indi te yàlla xam na ne bi may doog a ñëw ci kër gi jàppale ma kon maa ngi ko sant di ko gërëm moo ci rakam ñëpp moom mënu ma ko fay moom ndax nit ku ne am na féete waaye des na féete kon nag li ci des bu ñu eggalee Sidi Faye dina ko jàll waaye sama xol mënu ma ko woon a bañ a ñàkk a jàllale ndax nit bu la defalee da koy wax
musuma wax ci tari waaye ñoo ngi ñaan yàlla saa borom fekkee loo waat ñu ko maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bàyyi ma kenn nag rawatina dëkkandoo yi ma seetal koñ bi yëpp ndax métti na lool te daara métti na ku ne ñu ngi koy jànkoonte waaye muñ leen rek te xam ne alxuraan lu ko waaye defal mu fay la lépp dina mat buñ tuddoon ba am kër fii ñëpp mën nañ cee gis seen bopp ñëpp nañ ko ñëpp fasal te ñëpp ñaanal daara ji tuut na tàng na waaye ñoo ngi sant suñ borom bu baax a baax man jiw ñu dara alxuraan yi doy na wax sëñ Tuubaa yi doy na xadis yi doy na ñëw ñu benn internet ñëw ñu benn terrasse ñëw ñu kenn ku koo xam ne yaa ngi yor sa kër bu yaatu ñëpp suñ baax tey soxna Mariama Kounta bi nga xam ne moo ñu jàngal ba ñu daje fii tey mënuñu ko kon nag foofu laa mënoon a yem ba xol bi dee si waat ak jàmm ak salaam li ma wax rek ak daal ko laal na soxna Mamadou ñoom ñaara yam genn côté comprendre wul kaana kum kàkk ñëpp booy la taaw bu dee ci nax lu kaana fexlu naaxis bu dee ci nit ñi mooy ko xel ma daa des kaana dafay wengal kabam teg naawul teg écouteur di déglu rap mbaa saawul di set bu mat daraaje óol walay tëmbal naayin te jëm suwaare naa damay lëmbal léeg-léeg mu sër jéngal wu rey di abbi seexub singom wala mu log ab yubbi loxom ya day takk mu fees ak i balaak day dëgëraane baa muy tooj xem nay balaak takub jaara ca nopp ba boole jeg seen walaf càkk ñu naan ko booy jantal meen kiris koros ku béy ja bon na yaaba di dami mbagg ba mel ni moo di saaba xara buxum ci seen wati yee wala boog ak lépp ndam coolu gara man li ma foog ñoo far ko fee maa